buñ ci tollee buñ ma joxee fiche de parrainage mu wuti parrainage ñëpp daanaka soxla ma ko wut sax ndax fi ma toog su ma newoon parrainage laa bëgg waa Tamba dinañ jóge Tamba ñëw parrainé waa Matam def ko waa Kidira def ko waa Ndaka wax ma waa Ndakaar ak keneen ñi nga xam ne jege nañu fii waaye buñ ci tollee bu ñu joxee dinañu dem wuti parrainage ñu ko joxul it nañu libéré même buñ ñu ko joxee sax dinañu fexe ba am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ànd ak ñun ñii nekk ci parti bi di membre Pastef yu fës yu ñëpp xam ñii di suñuy allié ñëpp xam leen ci ñu ànd ak ñoom ci loyauté ak discipline dinañ ci tànn ñoo xam ne daañ lañ ne dem leen jëli ay parrainage ay fiche ci biir parti bi ngeen dem uti parrainage wala ngeen déglu yu waaye noone it dinañu seet ci suñuy allié ñi nga xam ne ànd nañu ak ñoom te déclaré wuñu candidature pour demal seen bopp ba fi ñu wax ni amaana peut-être duñ ko déclaré ba keroog ñu toll ci war a dugg ci parrainage bi ndax ñi ko déclaré te di suñuy allié am na ñu ko defagum te am nañu courtoisie ak yéege bu doy woon nañ ma ci téléphone ne ma ñun de dañoo décider nekk candidat ma ne loolu lu baax la parce que suñu ànd ci biir Yewwi Askan Wi loolu la ñu waxtaanoon dañuy dem ànd ci élection locale ànd ci élection législative parce que élection yi élection raw gàddu la da ngeen di boole dajale waaye bu ñu eggee élection présidentielle ñu fi nekk ñëpp ay leader lañu ku ci xool boppam ba yaakaar ni bëgg nga ko te mën nga ko am nga sañ-sañu dem wut sa candidature teewul nag dañuy bàyyi Yewwi Askan Wi mu nekk cadre boo xam ne peut-être bu ñu mutualiser dajale suñuy doole dina gën a yombal supervision élection yi mu am ñoo xam ne ba léegi décidé wu ñu nekk candidat yi ñu décidé ànd ak ñun ànd ak man en tant que candidat fas yéene sax taxawal coalition boo xam ne day doon coalition wu Sonko président ma ne ci ñooñu ci biir ñooñu buñ ci tollee gannaaw ñi nga xam ne ci parti bi la ñuy bokk moo xam ñett la ñuy doon wala juróom wala fukk nga xam dañ leen naan dem leen uti fiche dañu seet tam ci suñuy allié ñi ñu ànd ak boobu ba léegi ñoo xam ne dañ leen naan yéen it dem leen ngeen jël fiche parrainage muy suñu allié ñu gën a jege ñoo xam ne tey ñu ngi ci benn cadre di jëflante di liggéey ñooñu dañ leen wax ñoom it ñu dem uti seeni fiche de parrainage ñu téye ko ba nga xam ne dinañu am option yu bari parce que dañuy wax ne jënax boo bëggee mucc jënax bu bëggee mucc day bari baax tubaab ne on ne met pas tous ses œufs dans le même panier doo jël soo amee ay nen doo boole nen yépp ci benn panier ndax bu panier ba daanoo rek dootoo dese nen yi dag leen di dugal ci mbuus mi yi nga dugal leen ci panier bi li nga dugal leen ci bool bi loolu stratégie boobu dañu bëgg a reproduire mooy dañu fexe ba ñuy jël fiche bari ñu fexe ba ci ñooñu jël fiche mu am ci ñenn ñu am parrainage bu mat bu mucc ayib loolu mooy suñu stratégie buñ leen ko waxee nag bu ñu dem uti ko bu boobaa bu dee man bàyyi nañ ma dem ut sama fiche sama parrainage déposé ñoom it dañuy déposé ñi am ci ñoom ñi jota am ci parrainage ci ñoom bu dee tere nañ ma man bu dee tere nañ ma du tee dinañu am nu mu tuuti ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom ci ñooñu ñuy jàll te loolu bokkul ak ñi nga xam ne suñuy allié lañu peut-être ñoom teel nañu décret nañu nekk candidat waaye suñuy allié lañu mel ni soxna Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen su may lim dinaa jum nga xam ne suñuy allié lañ te ñëpp xam ko ñu bokk ci Yewwi Askan Wi bu ko defee bu ñu génnee ci mbir mi ba dem conseil constitutionnel ba conseil constitutionnel pare li muy def ci parrainage ci contrôle juridique des dossiers bu ñu génnee ci loolu ba ñu ne ñu am nañu ay candidat ñu seet ndax kenn moo jàll ci ñun wala ñaar
wala ñett wala ñeent ba juróom waaye l'essentiel na ñu am ay candidat bugguma sax ñu am benn candidat ma bëgg ñu am ay candidat bu ñu yàlla may lool rek ngeen xam ni ñoom seen pexe na sax na bu ma yemoon rek ci man ne man rek may nekk candidat ndax daloon na ñenn ñi 2019 bu ma yemoon ci ne man rek kay nekk candidat bis bu ñu ma jekkoo rek projet bi yëpp ñàkk candidat boobaa dañuy obligé génn ci projet bi dem seeti feneen fu ñuy jàppale ji waaye bu ñu fexee ba jàllale ay candidature donte jàpp nañu candidature Ousmane Sonko projet bi mucc na ci wàllu candidature te bu muccee ci wàllu candidature mucc ci boppam tax bu soobee yàlla bu ñu amee candidat dem élection gagné au premier tour muy Ousmane Sonko muy beneen candidat buñ ko amee incha allah bi gagné au premier tour kon lii mooy stratégie bi mu des nag bu ñu demee ba jàll ñu ne yàlla may nañ ñu am ñaari candidat yàlla may nañ ñu am ñetti candidat yàlla may nañ ñu am ñeenti candidat di ma ne naka laay doxalee mbir mi ma waxtaan ak ñi ñu ko seqal ñëpp ñenn ñi waxtaan ak ñoom waxtaan yu xóot ñu ne ma ñun ñëpp doyloo nañ la yow lépp teg nañ ko sa loxo buñ ci tollee foo joxoñ foofu la loo décidé noonu la bu dee sa candidature jàll na wax ji jeex na ñun ñëpp dañuy désister ñëw taxaw sa gannaaw ñu dem defi campagne gagné bu dee nag sa candidature jàllul bàyyi nañ la yow nga xool nga seet nooy tànnee nga tànn rek ñu xam ni kooku la leen ci gërëm leen sant ñoom ñëpp ndax loolu confiance la estime la te du lu tuuti ci man donc bu ñu yàlla may ba ñu jàll ba am ay candidat yu jàll ñaari schéma moo mun a am te dinaa jël décision diggante ñaari schéma yooyu te bu ci nekk dinaa def ay vidéo teg ba nga xam ni buñ ci tollee su ma leen ne lii mooy choix bi rek yéen samay mbokk sénégalais dinañ leen tegal vidéo bi mu ngeen ko yéen ñëpp ngeen xam lan mooy décision bi kon ñaari possibilité moo am bi njëkk bi mooy ma tànn benn candidat yeneen candidat yëpp désisté ñoom ne kooku mooy suñu candidat jàppale ko ñëpp taxaw ci gannaawam ñu dem defi campagne bi nag ñu teg ko ci programme bi nga xam ne mooy sama programme bi ma liggéey man ak cadre parti bi ñu ne fii ñu ne bitim réew ñu liggéey ko muy programme Sonko 2024 Sonko président 2024 di programme boo xam ne du lu bees ndax mooyoon programme 2019 bi dañ ko toggaat rek defaraat ko actualiser ko dugal ci loo xam ne lu koy gën a jëmmal la lu koy gën a taaral ak lu koy gën a matale loolu mooy doon programme bi quel que soit le candidat ñu ànd ñëpp bu dee dama ne kii mooy candidat bi ñeneen ñëpp ma ne leen léegi da ngeen di teggi seen loxo daal di ñëw jàpp ci gannaaw candidat bi ñu ànd liggéey ñaareelu possibilité bi mooy ma bàyyi ñu am candidat yu bari waaye ci biir candidat yooyu dinaa def sama déclaration wax ci Sénégal yëpp ni kii mooy candidat bi kii lañu war a woteel kii mooy candidat bi mooy candidat projet bi moom lañu war a woteel ñeneen ñëpp nag candidat projet bi lañu waaye dañuy ñëw jàpp dooleel candidat bi sans pour autant ñu bàyyi seen candidature di nga ma ne loolu est-ce que du andi confusion est-ce que loolu du tax ñëw ñàkk ay voix lu mën a nekk la waaye def nañ ci combinaison yu gën a compliqué yooyu ndax bi ñuy def intercoalition wàllu Yewwi ñëpp jàppoon na ni du jàll parce que day nit ñi duñu retrouvé wu liste département sangam Yewwi koy jiite ñu dugal ay député wàllu liste département sangam wàllu moo koy jiite ñu dugal ay député Yewwi ñu ne dina tax ba nit ñi duñu comprendre ndax suñ ñëwee fekk bulletin Yewwi ak bulletin wàllu
te war a voté wàllu foofu et non pas Yewwi dina am ñuy jum toujours dem jëli bulletin Yewwi dugal te loolu dañ def ñuy ñàkk loo ay voix muy dëggit waaye gis nañ yàlla defal ñu sutura ba mu dox kon mën na am ay inconvénients wala ay lu ci nit di ragal waaye mën na am tam avantage bi mooy lan mooy bu ñu amee ñaari candidat wala ñetti candidat wala ñeent Sénégal yëpp xam ni kii mooy candidat principal bi ñeneen ñi nangu ko ñoom it day tax ñu mën a démultiplier suñu campagne fu ñu doon am benn temps d'antenne dinañ fa am ñaari temps d'antenne wala ñett wala ñeent bu boobaa kenn ku ne dina mën a jukki lenn ci programme bi te ñeenti candidat yëpp bokk benn programme commun muy programme bi nga xam ne mooy ma leen wax sax kon fu ñu doon am benn temps d'antenne dinañ fa am ñetti temps d'antenne wala ñeenti temps d'antenne wala juróomi temps d'antenne gën a mën a waxtaan ak Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy suñu programme te Sénégalais yëpp xam ni programme boobu mooy programme Sonko 2024 donte tere nañ ko mu nekk candidat ku déglu programme boobu déglu nga Ousmane Sonko quel que soit candidat bu ko jukki wax leen kon loolu dafa am solo ñaari option yi moo ci am te bu soobee yàlla buñ ci tollee dinañ leen wax ban mooy suñu décision ci ñaar yooyu quel que soit décision bi ma jël nag may ñaan ñëpp nangu ko ñëpp takk seen ndigg nangu li ñu dee décidé ba pare soobu ci liggéey bi quel que soit ku ñu tànn ak ku ñu tànnut ndax projet Pastef bi du projet individuel bu dee man maa mën a renoncer à tout pour projet bi jiital projet bi ba man mu jaral ma man ma bañ a féetale sama bopp ca kanam bañ a def li tubaab di wax égoïsme mooy man rek ba tax mu ñoo xañ candidat kon gisuma keneen ku war a xalaatee neneen ak ko munti doon ñun projet bi lañu wax bu tànn jotee dinaa tànn ci anam koo xam ne lenn rek mooy doon sama yitte mooy projet bi xawma ci xarit xawma ci mbokk xawma ci leneen projet bi rek ndax li ñuy sacrifier ci àdduna projet bi moo tax ñu sacrifier te projet bu weesuwul njëriñu sénégalais yi nger jeex ci réew mi sàcc alal réew mi jeex fi alal réew mi ñuy tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi ñu moomaat suñu bopp séddale bi ñu def ko ci nu gën a mandoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi projet bu weesul loolu projet souveraineté la avant tout c'est un projet souverainiste doog a nekk un projet panafricain ñu assumé ko kon jëmb yi amul solo de bu ci kenn jàpp ni à commencer par man mi toll nga ci foo xam ni bu dul yow rek neen la foo xalaatee noonu rek bokk ci projet bi donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee ba joxe samay orientation képp ku bokk ci Pastef képp kuy allié képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi nangul ni noonu la nga takk sa ndigg ñu jublu ci liggéey bi ndax bu ñu booloo mànkoo rek ñi xajuñu ci ñoom bosu élection bi bu ñu booloo mànkoo ak candidat bu munti doon ma ngemb ko man parti bi ak allié yépp ànd ci bosu élection bi du ma ne 18h waaye midi élection bi jeex bu soobee yàlla loolu nag dafa laaj kenn ku ne fàtte sa bopp ndam rek ndax bu ñu demee ba yàlla teg réew mi suñu loxo ba sénégalais wóoluñu ba dénkuñu képp koo xam ne liggéey rek moo la tax a jóg am nga ci sa place ndax état ku xam ni mu toll ak li ci nekk ci responsabilité président premier ministre ministre d'état ministre délégué ministre simple ministre délégué directeur général chef d'agence ambassadeur xaw ma lan ak lan ak lan képp koo xam ne am nga compétence te liggéey rek tax la jóg bu ñu yàlla dénkoon réew mi te nga bokkoon ci projet bi di ci liggéey daañ la dénk ne la demal liggéey xool la nag boo liggéeyee te jaaral ko ci yoon ñu ne la jaajëf jox la promotion waaye képp koo xam ne safaan bee ko tax woon a jóg foog ne la woon mën naa continuer
dama fiy nekkal sama poche dama fiy nekkal